yun, pinibot niya kaya may concept. Kaya ako, dito ng tama. Ito nagkakasabi ko na hindi ko na ito. Exactly. sant yàlla man la ma waxoon rek di rek la am may déglu man gin yu mel ne man bañu ma kenn xatalu ma kenn waaye ci dëgg lay dox waaye moom sa alhamdulilah rabbil alamin bi muy sama kilifa moo may bëgg sa jàmm rek la bëgg kon nag ginnaaw maam xeer yi wax na ak man sànq dañ bi nuyele ma ak yow ñeneen ñoo mucc ñoom soxla teel wax ak ñi nga xam ne daal daañu xam kan mooy Sëñ Tuubaa li ñu doon ci dëkk loolu bu amee wax naa la ko Moussa moom dañ ko jox ndigal ba noppi ñaw rek laa war a li muy wax man moom waaye gone caaxaan yi moom ñaw rek mënuma jëflante bàkke ñaw rek bàkke feeg yaa ngi koy jaar si noonu dégg li ma digal wax na la ko wax na ma ko waxtaan na ma loolu rek waaw laata ngay ñëw